ñaanal président Ousmane Sonko yàlla na yan bi oyof yàlla na yàlla rataxal digganteem ak président Diomaye ba benn seytaane bu mu xëj seen diggante yàlla na leen yàlla oyofal liggéey bi. Naby Vision. yàlla na yàlla jàppale ministre yi nga xam te ne moom la président Ousmane Sonko fal ci seen mission ba kenn bu mu ci fayeer mission wa ma leen di ne nañu góorgóorlu ndax président Ousmane Sonko da leen sas population bi dañ leen sas bu ñu def comme ministre yi fi jógee di remplir seen poche di toog seen kër bañ a liggéey wala di ci taamu oto yi rafet falu ñu leen pour oto yi rafet falu ñu leen ndax kër gu rafet dañ leen fal pour ñu liggéeyal askan bi lépp lu ñuy def dañu mettre askan bi en avant may wax ñi nga xamante ne dañ doon am espoir ñu fal leen te kenn falu leen yàlla fal na leen ba pare juddu Sénégal rek fal la. Naby Vision. nañu xool fi nga xamante ne ñoom war nañ fa mën a liggéey ñu dem liggéey fa comme maam ku ci mën jaay mu jaay ku ci mën togg mu togg comme joor ki nga xamante ne mën na tamit bale mu bale parce que Sénégal ñëpp lañu soxla ku ci nekk na xool ca la mu mën a yëngu mu dem yëngatu fa parce que c'est pas la fin du monde qu'on t'a pas élu comme ministre comme député que c'est la fin du monde du fin du monde kenn may woo suñu frère Karim Xrum Xax tamit ne ko fu mu nekk nii on est au pouvoir on n'est pas des opposants et on ne peut pas s'opposer contre des gens qu'on a élus toogaguñu sax ñuy opposé wu loolu mooy Naby nit ki da Vision. nga ko fal ba pare di ko faagaagal kon qu'il arrête de s'opposer et qu'il se met dans sa tête que il est au pouvoir il n'est pas opposant waa APR bañ ca tolloo mosoo leen dégg ñuy saaga Macky Sall mosoo leen dégg muy xas Macky Sall mosoo leen dégg ñuy xas ko bokk seen camp donc nous c'est pareil on est au pouvoir nguur dañ koy protéger bu yegsee sa loxo da nga koy protéger nguur bu yegsee sa loxo boo doon ñaam benn affaire ba mu ñëw sa loxo ah doo xoole doo ko jëlaat encore di ko football loolu la Karim Xrum Xax nekk di def xeex ba nguur bi ñëw suñu loxo ba ñu commencé am jàmm mu jël di ko football fu mu toll nii président Ousmane Sonko n'a pas le monopole de la vérité il a qu'une partie de la vérité chacun a une partie de la vérité kon ku ci nekk dafa war a jàpp Naby Vision. fi compétence su moromam yem fa la bosam war a commencé au lieu ñuy toog fi di ko xas dañ ko jàppale ci liggéey bi ndax li mu fi fekk dafa bëri comportez-vous comme des gens au pouvoir on est au pouvoir nit ki boo nekkee au pouvoir da ngay def comme nit ku nekk au pouvoir yow yaa yore lenka yi léegi comme yow yaa yore lenka yi yow waroo fi nekk di xas waroo mel ni ñeneen ñi nekk ci ginnaaw munoo nekk ci kanam di klaxonner ñi nekk ci ginnaaw munoo nekk ci kanam tamit di klaxonner ku nekk sa wet déedéet da nga koy kobos on est au pouvoir def leen yëfu nit te on compte garder le pouvoir pendant 20 ans su neexee yàlla ñi nekk ci ginnaaw di klaxonner bi yeboo ñu muñ ndax pendant 20 ans wala 30 ans dañu nar di klaxonner ci ginnaaw ndax sénégalais yi ñam nañu lan mooy Macky Sall ñam nañ lan mooy APR gis nañ ñaata nit ngeen fi rey gis nañ naka ngeen doon toroxalee nit yi gis nañ naka ngeen fi defee ndeddoo ko bandum di si sénégalais yi soxor jël passeport diplomatique yi séddoo ko seen biir jël consulat yi séddoo ko seen biir consulat boo dem ñuy mbimbi ah di ngeen toog pendant 30 ans ci ginnaaw di corne te kenn du leen joxaat dëkk bi benn gis nañ fi Penda Ba saaga olof yi yëpp ci seen nguur ngeen di mbimbi yee doy kenn dootu fi mbimbeeti da ngeen bëgg a dégg dëgg fii ba 100 ans Sénégal dootul dénkati dëkk bi mbimbi bu ñu demoon di voter ba xalaat yéen li ngeen ñu def ci nguuru Macky Sall bi séddoo passeport diplomatique yi séddoo poste yëpp di saaga sénégalais yi ku wax ngeen tëj ko ci kaso bi ba naan président dafa war di rey mën ngeen toog ci ginnaaw di corne yéen waa APR te kenn du leen gestu te kenn du leen mos a gestu da ngeen périmé te meew bu périmé dañ koy sànni ndax kenn du ko naan ndax boo ko naanee da ngay feebar toog leen di corne
toog leen di xool ku sikk ak ku sikkut ñun ñoo leen faalewuñu seen ndey faalewuñ leen te da ngeen ñu supporter pendant 100 ans ndax boo leen defoon li war kenn du leen labbal. Naby Vision. c'est parce que da ngeen fi nekk defoo leen li war moo tax ñu labbali leen maa ngi leen di nuyu leen sant di leen gërëm di woo patriote yépp benn xeebuma dara même bu dee benn butéelu huile de baobab bu 10 euros ñëw leen jënd jàppale seen sœur Mame Sène même bu dee benn butéelu baobab bu 27 euros ñëw leen jënd même bu dee tulukuna bu 10 euros xeebuma même bu dee gingembre bu 10 euros xeebuma day jàppale maire yi dina créer benn emploi boo leen bëggee buy bi tamit kilo buy 25 euros ak 10 euros GP muy 35 euros ngeen am kilo buy bu set wicc boo xam te ne soxlawu ngeen koy segg dina leen amal njëriñ amal seen askan njëriñ. Naby Vision. boo leen bëggee tamit argile bi am naa argile bi pot bi maa ngi koy jaayee 15 euros te kër gu nekk dafa war a am argile seen doom yi bu lakkee premier secours argile seen bopp buy métti premier secours kew bi boo leen amee herbis kew bi Khady Clichy maa lay nuyu bu baax a baax na mën naa la sista tey kew bi nekk na loo xamante ne problème d'estomac kew bi problème d'estomac carbone te indi naa leen fi loo xamante ne tey yii nii mun naa wax ne boo leen koy consommer di ngeen dund 1 an yoo xamante ne docteur du xam doo leen xam nu docteur di mel. Naby Vision. parce que lii ma leen indil nii pendant 1 an boo leen koy utiliser feebar doo leen ko am cancer da leen di dëddu te da ngeen di dund comme des normaux comme ça ñu mën a def ñun suñuy propre pharmacie locale yoo xamante ne dañ koy développer national et international sénégalais bu feebar sénégalais boo xamante ne tey jii yaram bi dafa néewi na ñëw gis ma consommer local xam nga lu ma gën a neex am naa fi samay nit yoo xamante ne depuis 3 ans problème d'estomac lu ñu lekk waccu médicament tubaab bu dul médicament jinne utiliser nañ ko te waruñu ma jox leen carbone bii jógee Afrique 10 jours ñu wër kon sama succès la. Naby Vision. nga gis ñoo xam te ne dañoo néewi seen yaram yi néewi ba xamuñu ko leen war a faj bu ñu demee ci tubaab bi waa dafa am bii virus dafa am benn bactérie ñu ñëw jël carbone bi wër nga gis ñoo xam te ne dañu am problème mu poids comme maam garabu tubaab bu dul garabu jinne utiliser nañ ko cure bu dul kiiru jinne utiliser nañ ko jeexuñu utiliser carbone bii jógee Afrique commencé jeex kon tey maam bu leen newee ni l'avenir se trouve en Afrique et que consommons africain pour avoir une longue vie ku ci nekk da cee war a bàyyi xel lii ma fi tudd yëpp benn par benn kër gu nekk da ko war a am kër bu ko amul nag boo feebaree wala sa jëkkër feebar bu ne maam waxoon naa la ko jumboo ngeen seen jëkkër yi jumboo leen jumboo ba ñu yoom ñëw leen jënd ci carbone bi ñu raxas seen yaram yoom bi dañ. Naby Vision. jumboo ngeen seen bopp bu mënoo leen am doom ñëw leen jël ci carbone bi raxas seen biir yi génne lu bon du nekk seen biir yi xëy na yàlla bu ci àndee di ngeen am doom. jumboo ngeen seen bopp yi ba am problème mu estomac ñëw leen jënd ci carbone bi génne seen problème mu estomac. lekk ngeen suukar ba seen biir yi am saan ñëw leen jënd ci carbone yi génnee saan yi ak sax yi seen biir yi dégonflé naan ngeen boisson ba seen biir yi fee sax gaz ballonné foo leen toog di rote ñëw leen jënd ci carbone bii mu génnee gaz yi. Naby Vision. fagaru moo gën faj